الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokk yi ñu ngi dellusiwaat ci seen émission bi ñu tuddee Al Anis fi ayaami Ramadan, suñu àndandoo ak suñu wettal ci biir bisi koor yi. suñu bind bii ñu wees ñu ngi nekkoon ci wax yi nga xam ne waajur war na koy taxawee jëm ci doomam, mooy ay àq yoo xam ni mooy dëgëral relation bi jóge ci waajur jëm ci doom. ñu ngi doon wax ci rafetal gi nga xam ni waajur war na ko rafetal tur jëme ko ci doomam, sàkkul ko tur wu rafet, waaye te moytundi ko lépp loo xam dafay jam li nga xam ni moo di saxsiyaam, personnage am, ci tudde ko tur woo xam ni turu ñaaw la wala turu gaaflu la wala sax tur woo xam ne la mën nga ko tudde waaye ñàkk gaa am tax mu doon gaaf ci moom. loolu na dafa am ay njëriñ yu baree bari yu muy indi. bokk na ci mooy teel a yëgloo gone gi responsabilité, waaye teel koo yëgal worma ak teraanga ci psychologie ci boppam, parce que xale bi am na tur woo xam ne su ko yoree rek ñu teel ko yëgal ni ko yow nag kilifa nga, tax tur sàngam képp kuñ ko tudde rek danga war a mel nàngam. waaye bokk na ci mooy teel a renforcer maanaam wàccuwaayam bi mu war a am ci société bi muy dund. teel ko yëgal ni ko léegi nag maanaam am nga responsabilité boo war a taxaw ci société bi, war ngaa doon koo xam ni ku respecte sa bopp nga ci booy wax ak booy def. waaye bokk na ci loolu tamit léeg-léeg tuddee xale rawatina nga wutal ko ab kunya muy aw dàkkantal, maanaam bokk na ci njëriñ yi muy am muy fexe bay teel a yar xale bi ci mbekk ak ñeewante ak bëgg ak kaf ak moom ak di laamisonteeg moom. waaye bokk na ci loolu tamit teel ko yar ci mu xam nu muy wax ak nit, rawatina ñu ko féete mag, mu bañ a doon koo xam ni gone la gog day ñeme ay mag ba lu ko neex mu wax leen, mbaa sax léeg-léeg mu sàllulu leen. waaye bu génnee ci société bi dana mel melokaan woo xam ne képp ku mu gis dina am ci yow respect. ña doon mag mu jox leen mag, cëru mag, ku ci nekk cër ba nga moom mu jox la ko. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la yare woon saxaaba yi. ay gone yi nga xam ne ay gone lañu woon ci biir saxaaba yi da daan dugg ci ñoom di laami sonteeg ñoom, di kafanteeg ñoom, di leen wutal ay tur yoo xam ne tur yi warma la ak tur yi yëg loo leen ni leen yéen kat am ngeen wàccuwaay bu mag bu ngeen am, ba xale bi màggaale ak li nga xamante ne moom moo di respect boobu. Anas ibnu Malik radiyallahu an nee na amoon naa menn mbokk Aba Umayr lañ ko daan tudde. bis dafa amoon menn picc di ci fo ba picc ma dee ci ay loxoom wala mu naaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis na gis ko mu xaw a mel ni ku am aw tiis ci piccam moomu dem. yonent bi di ko kafe naan ko yaa Aba Umayr ma faala Nughayr, yow Aba Umayr nu sa picc ma def. nga gis ni xale bu ndaw la woon waaye jox na ko dayo bi nga xam ne moom la ñuy jox góor. netti la ni imaamu Shafii xadis bi tibbee na ci lum jige junniy njariñ ci yaa Aba Umayr ma faala Nughayr, yaa Aba Umayr nu sa picc ma def. loolu lépp teel a yar xale la ci teel koo responsabiliser, waaye teel a yar xale la ci mu wegu waaye mu wege. jële nañ ci Ibrahim an-Naxa'i mu ne Abdullahi wutaloon nañ ko aw kunya te muy Aba Shiblin, te sax taxuloon mu am doom. kon nit ki mën nañ ko wax doomi diw wala bàyyi diw te fekk na sax amul doom, waaye liñ ci jublu rek mooy teel koo yëgal ni ko léegi nag boroom njaboot nga, léegi nag kilifa nga, yow yaay bàyyi diw, yow yaay bàyyi nangam. kon loolu lu aada naam arab yi dañ ko aada woon
mais sharia islam dafa ñëw apprécier ko parce que jaamu yàlla yi daf ci am loo xam ni aada la topp xeet wu nekk ak nañ koy defee loolu amul benn jokkoo ak diine mais am nag yoo xamante ne aada la woon ci cosaan mooy l'islam ñëw adapté ko adaptation boobu ko islam adapté moom moo koy jox sabra diiniya moo koy jox benn couleur bu diine dafa bokk nag ci aada yooyu mooy kunya mooy bàyyu diw léeg-léeg nga dégg na abu fulaan abu diw abu muusa abu ali abu qasim xam nga ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci tur yi gënoon a neex yi ñu ko daan woowee mooy abu qasim alqama dafa wax ni kan naa ni abdullahi qabla an yulada lii nee na abdullahi mooma wutal kunya lu jiitu ñu may am soxna may doom am sax doom sunu ndey Aïcha xam ngeen ne amul woon ak doom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dafa wax ne yonent bi waa man xanaa du ma am aw dàkkantal xanaa du ngeen ma woowe yaayi diw yonent bi ne ko aha kay dàkkantelool sa doom te mooy Abdullahi ibnu Zubayr mi nga xamante ne Asma moo ko jur di doomi magam mu ni ko dàkkanteloo doom jooja ñu daan ko woowe moom Aïcha radiyallahu anhu umma Abdullah kon loolu lépp rek ay nukat tarbawiya la ay sew-sewi yar la yoo xamante dañ koy yaree xale bi pour xale bi teel a màggaale ñu teel a mooñ ci jikko ji koo xam ni kuy teel a yëg responsabilité la kuy teel a wegu ci boppam la xam ni man kat maay diw du ma def nangam wala man la ñuy xoole ba sàngam du ma def sàngam loolu nag yii ñu tudd rawatina wutal ko aw tur du ko wutal aw dàkkantal dafay sàmm li nga xam ni moom moo di biiru gone gi moo tax bitig doomu aadama ñaare mooy doon lii feeñal li nekk ci biiram arab naan ko az-zawaahiru unwaanul bawaatin bokk na ci àq yooyu nga xam ni waajur yoroon na ko doom war koo taxawee mooy alxitaan mooy mu xarafal ko xaraf maanaam ci aaday lislaam la bokk muy aada joo xam ni aada ju rafet la sunna joj sunu yonantu moo ko sunnal waaye ñu jële ko sax sunna yonantu ñu jële ko ci sunnay sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam ndax mooy ki njëkk a taxaw maanaam jëf jooju moo koy ki ko njëkk a def moo tax ci jamono yi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam yaa Aïcha dafa wax ni xale yi nekkoon ci jamono bu ñu leen musaana xarfal dañ naan tee ñu leen woowal nag ku leen férantalal wayal leen way yoo xam ne way yu dëppook diine la te du génn li nga xam ne moo di xaddul i'tidaal parce que way dafa am ay façon yu bari way bu fekkee daf ko instrumenté moom ñëpp ci borom xam-xam yi wala ñu ëpp ci ñoom dañu dafa araam te loolu mooy li gën a wér ndax yonent bi moo ko wax waaye bu fekkente ne nag ñu ngi ci jublu rek jooru nii di wax ci sa baatu kese fekk génnewu la nag ci xaddul i'tidaal dem ba génne la ci li nga xam ne mooy ni nga meloon bu boobaa loolu dara du ca nekk moo tax yi ngay gis ñu naan diw doon na way ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee Uhud wala bi mu jógee Badr wala yu demee noonu yooyu lañ ci jublu waaye bokkul ak way wi nga xam ne tey moom la ñu xam suñ ne way rek ay riiteek ay tabalaak yu demee noonu déedéet loolu biñ ko waxee yaa Aïcha mu ne kay nañ woo ku leen ferantal nee na waa ji biñ ko wooyee bi mu ñëwee ñu gis ko muy jaayu di demee gauche di demee droite yoon yaa Aïcha ni lii lu mu doon kii de seytaane la nañ ko génne kër gi kon ngay gën a dëggal ngi xam ne ñoom lan lañ jublu woon ci bu ñu waxee way bu ci jaayu amee rek wala fecc am ci bu boobaa génn na way wi nga xam ne mooy wayu sharia kon xarafal sunna la goo xam ni sunnay lislaam la waaye jur wu nekk war na koo taxawee ci doomam bañ koo kafe bañ koo caaxaane rawatina bu nekkee gone su juddoo rek su amee une semaine ba xaw a dëgër tuuti mën nañ ko koo defal ba xam ne su màggee du ko yëg du ànd ak benn coono ci lay gën a gaaw a wére bokk na ci loolu mooy njariñam mooy day laabal nit xam nga ne lii ànd ak doomu aadama rawatina bu dee góor ñaare buñ ko fa jëlewul muy mbuñu ko ci wolof ñaare day ànd ak maanaam ñàkkuk laab waaye buñ ko fa jëlee dana tax ak laab am te dana taaral doomu aadama dana it régulariser li nga xam ne moom moo di bànneexu doomu aadama ndax dañuy wax ni góor gi nga xam ne dafa xarfalu
moom la bànneexub sëyam di gën a maanaam digg doomu ci ki nga xamante ni maanaam defut loola. te xam nga ni doomu aadama dañ ko bind ci diggante alxaywaaniya ak an nuraaniya, maanaam mu nekk ci diggante ak bàyyima ak diggante leer. lu ko ak bakkanam di gën di not muy gën di jege ak bàyyima, waaye lu muy gën di not bakkanam di gën a jege ak leer gi nga xamante ne mooy ruux gi ci boppam. waaye lu muy gën a yit di dugg bakkan bi ko gën a not muy gën a jege li nga xam ne moo di yaram bi nga xam ni lekk ak naan ak sëy rek lay soxla. kon looloo tax ñu bëgg doomu aadama maanaam taxawoo noonu doomam ci teel koo xarfal, maanaam ngir yii nga xam ne moo di sunna la ci sharia, sunna la ci lislaam, taaru góor la, waaye dafay digg doomul doomu aadama ci li nga xamante ne mooy lii tax mu nekk nit koo xam ne du ëppal waaye du yéesal. bi xaysu bu fekkonte ni xaw nañ ko maanaam sàggane nañ loolu, mën naa gën a wàcc ak niteem yóbbu ko ci lekk shahwaan yi nga xam ne lekk la ak naan ak sëy, muy gën di jege li nga xam ne moo di ak bàyyi ma, di gën a sori li nga xam ne moo di leer gi nga xam ne mooy dundal ruux. kon mbokk julli loolu sunu émission tey foofu lañ koy yemale. sunu ñëwaatee insha allahu taala àggale li des ci bind yi ci kartanuk sunu borom subhanahu wa taala. hada wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa alihi wa sahbi ajmain wa rabbuna allahu taala a'lamu wa nisbatu al ilmi ilayhi aslam.